waaleykum salaam. ah dama la laajte fii benn jigéen bu ñu wax zone. lan la mu wax. zone. man xamul seen nit wala xar wala lan. aku de adano. man mag bu toll ni man di doog fii di la laajte nit nga wax ak kaat. ma la laajte zone boo ko gisee. jeeg bu rafet la. bu gàtta bu am yaram sax. waa dama ko soxla. fii la mu dëkk foofu boobu fii la ko judd. du fii mooy Yoff non yoonu aéroport. waaw fii Yoff la ma ko wax. fii lañ ma wax non si rukku bi. nga ay lan la ma wax. rukku bi laa wax. yow da nga dof wala jinne dafa jàpp réew nekk torop. man mag mu toll comme man toog jàpp sama njàmbur ñëw na ko laaj wax na da xamu ko rek wax ko ruux ko man da nga ko ruux. aku de adano. yow da nga nar a indi fii affaire boo xam ne xamoo sax fu mu yem ma laaj naa la zone rukku bi la rek nga wax encore fii. encore yaa ngi ko wax encore ruux ko encore ñaar yoon wax na ko ruux ah pour de Fuuta raw na torop yow wax na ko ruux. gis nga man mag mu toll man wax da nga ko ruux aywa ruuxal ba nga ko ruux naar dootu ko ruux ba nga. lan moo fi indi affaire Pal Fuuta. yow yaa ko wax. duma nit no. léegi sax xamu nekk sax xamul ko. xamul gis nga doo fi dof loo fi dama la door ba nga dee fi nem ma la wax. waaw yaqar wala ba nga ko door di nga xam ni sa réew boobu dina la ko gën a réew. gis nga jàmm aw ma jur. li jantu woo suma problème suma rombaatee bi ba fekkat la fi di nga kam no. kaara ba ma gisu zone. naari. dama ni toppal fee laa wax. gasarama rek waggaali sifti sen ana gulu maaw sifti sen waggaali ruux ko toujours seen loxo ruux rek lu mu ko yaakaar moo tax dara du baax fii dina ko wumu sax musiba dina dugg foofu ali mulaani sartuna mul karam te siftu bay daan gulu ruux ko toujours nta mbëttek ndoor mooti gasarama rek yaat sikkal mooti gasarama rek wa toujours gulu ruux ko rek Waaleykum salaam. Diop Diop mat yóbbul ma ko néeg bu ma solo te ñëw. Exil ñëw toog xaar ko. toogal. nga def nag. maa ngi nii rek. Diop jàmm rek Diop. alhamdulilah Diop. alhamdulilah. alhamdulilah. xam naa léegi mu pare. day solu rek. léegi mu ñëw. waaw. man de am na ma yaakaar de fi mu ne nii. naay mbañ Diop mbaa ci Diop bul xalaat dara. ba dina ma jàppale ñun dañ laa jàppale bul tiit bul ragal soo tëddee rek ne la suma mën a yox yox yi. mu ko si àddina. mu dafa ma xamul sax. waaw waaye baal ma mii noonu. yow xam ne du ma noogu. lay dëgg la. wallaay wallaay. dëgg la. waaw. waaw day ka baax la wax dëgg yàlla. dëgg la baax a baax la. dëgg la ndax am ab yar. dëgg la nit ba am ab yar rek. wax dëgg yàlla jar na la ne. loolu dëgg la man jaral na ma wax dëgg yàlla jaral na ma la ne. loolu dëgg la Diop man sax de am naa ragal ne. boo gisee mu ne la boo ñëw indaale gura. damaa ragal ne de dafa bëgg fayda. loogu gi xalaatoon na ma géntoon na ma ko sax. ah baax na géntoon na ma loogu. baax na kay dama bi ma waxee ba tudd guri gi. moom xel ne ba tax daal di nag jaar bu côté boobu. toogal xaar rek. waaw yàggul. waaw seen day baax na de. dama la laajte fii benn jéeg bu ñu waa zone. zone. waaw. fii la waxoon fii ci Yoff. waaw fii moo Yoff. waaw fii moo Yoff. yoonu aéroport. waaw. ah fii la. waxu la numéro këram. ah déedéet. jox la numéro téléphone am tamit. gis nga boo ko gisee. dafa gàtta. rafet. am yaram nekk ka jéeg bu rafet sax dama ko soxla woon. waaye waxu la exact fan la dëkk ci Yoff. déedéet. daf ma wax rukk bi. ruq. waaw. rukk bi nekk yoonu aéroport. ma ne aéroport fi nekk ci ruq dafa bari
du benn du ñaar du ñett du ñeent. waaw gis nga yow. ah soo xamee nga wax ma soo xamulee ay ñeenti rukk ñetti rukk dafa ma intéressé man kay rukk bi nekk yoonu aéroport la ma waxoon. sama càmmañ booy seen nit ki da ngay am ci moom preuve la leer. da ngay jox numéro téléphone wala numéro kër waaye di wër rek naan rukk bi. waa gis nga defa ndànka nag waa defa ndànka man dañ ma wax rukk bi nekk yoonu aéroport boo xamee rukk bi ay ñeenti rukk ñetti rukk suma yoon nekku si yaa ngi dégg man rukk lañ ma wax rukk laa laajte. yoo xam ne la fuute nga. gis nga sa konkaay bi nga mel ni portugais no su fekkoon ni woon ni zone jeetuma zone di nga kam no zone moo ma intéressé no ma wax ko ñeenti rukk fukki rukk toppal foofu laa wax defa ndànka rek asalaamaaleykum. maaleykum salaam. nanga def. dama laajte yoonu aéroport fii. yoonu aéroport. waaw yow. waaw fii la. du fii la. benn rukk laay laajte noonu dafa am ku jigéen ku ma laajte zone. zone. waaw. fii lan la wax. waaw fii fan la du Yoff la. waaw fii yoonu aéroport. waaw fii la. waaw mi ngi dëkk si rukk bi. si rukk bi. waaw si rukk bi rek. boo ko gisee dafa gàtta. am yaram noo nekk jigéen bu jekka sax dama ko soxlo. waaw ñoo yëf si rukk bi rek ngay wër nii comme ça. waaw rukk bi rek la. li ngeen di def rek dugg kër jàmm yow loolu fa fekk rek ramassé ko. yow mi sox dama la wóolul. yow mi da ngay noo ci valeur de sexe yi xamuloo yow. yow kay. dama la laajte zone rek nga ma saaga. ban saaga yow nga may noo ci les valeurs de sexe ni ngeen def di jël ni yéen fi daan jël awra nit ñi. gis nga ngeen daan def ngay wax la. bu fekkoon woon ni du temps bi ma am pour cette zone dama la door fi. dama lay rey de. kii deful. waaw d'accord. waaye yow avance mais xam nga xaw ma ko sax. soo xamul Lamarana Diallo. d'accord xamee naa la dinaa fi rombaat. waaw nga ma wax cette zone ma nga ma wax saaga ma fii. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Ba. Ba Pulo. na ngeen def. borom nag. borom nag yaa ngi. borom sooy yu dégg li ma la wax nee naa la koo mayul meew du naan meew. kenn wérantu ko. waaw noo def. kenn wérantu ko. Ba. non maa ngi gën a noonu. yóbbul ma ko ci salon bi. ma solo te ñëw. loolooy dëgg loolooy dëgg laa wax. kontaan naa ci yow. maa kontaan na. Louga. waa ni jaay nanga dem nag eggal toog. non ma la rek. maa la raw. xam nga loolu ngay def. bismillaahi rahmaani rahiim. waa demal. waa nambuñu la. waaw. yow xam nga ne yaay ardo borom nag yi de. moo tax ma ñëw de. war nga maa may nag. daa defal lépp. yaa wax loolu. waa si jogo ma ji moom ba tey solo bul di. déggoo ko. nee na la day sol xam nga moom daa bëgg yu rëy. wax nga dëgg bul am dara loo ci ragal xam nga ne fi mu ne nii bu sañsee rek dëkk bi tas. te xoola maa ngi lay jàppale lu baax man fi mu ne nii ci tànk yu dëgër laa nekk ci sa. mbaa si xel nga ci man. bu yàgg. man de moom la ñu indaale góor indaale na góor. dama ne. moom ma ko wax xam nga ne am na affaire bu neex la lay defal. xam naa surprise day doon. na doon surprise. xam naa buñ julee. du ko rëccu de. buñ julee tàkkusaan ba pare boo maytul day def rek ñu def takk gi benn yoon. pardon ngeen di borom nag ma xamul sax dégg nga loolu kontaan doo ci. doo moromu xale waay. baax na daal. ko kenn wëratu. fi mu ne nii daal bu ragal jàppale ma nag. yow tamit déggoo li ma lay defal. xam nga li ma lay defal du ma ko defal keneen. waaw loolu am naa ci yaakaar. yaay sama nijaay yaay sama lépp. sa nijaay la woon. loolu la. dëgg la. asalaamaaleykum. Thierno. na nga def. fii moo nekk Yoff. fii moo Yoff. yoonu aéroport. oui. waaw dama laajte rukk bi. man rukk. boo dem Yoff fii la. dama seet zone. xamoo zone. xam nga dama yëg. xam nga lu sama problème man mooy cigarette bu ma captan laa yéen. zone. dafa gàtta. am yaram nekk jeeg bu rafet. moom la dama ko soxla woon. waaw yow xoolal ni nga toll. yow lekkoo naanoo yaa ngi gëmmentu mënoo nelaw nga may la ay problème seen ay drianke jeeg bi yow da ma yem gis nga yow. su ma lekkulee ma tuuti sax sa yoon nekku si xam nga zone xamoo ko nga waxuma. xoolal du ma sa morom te xaw may kan yi waaw yow doo dégg lu ma wax na waaw seet zone rek nga ma poñe nii mooy cigarette bu ma captan laa la wax doo dégg da nga ma saaga encore waa bàyyi ma. waaw yow bu mu ñaara dafa ndànk sax gis nga yow su ma seetul woon zone xamee naa la
dinaa fi rombaat su ma gisee zone. xamuloo waaw xamagoo ma yow. gis nga. maa ngi dem su ma gisee zone dinaa fi dellu si. yow am nga chance. dellu si naa la kii dégg nga wax. dégg nga de. laay laay laa sama góor gaangoo géy ñaay laay laay laa géy ñaay lee ma saf ci yow Fatou Penda maa ñaay laay laay laa tey nag moom kenn du laa kay yër sa bopp man mi maa la yaakaar yi egg si sama biir néeg bi xam nga li lay fi fekk de. nijaay namu ma la. doon itu caaxaan de. laay laay la damitu malaaka nga. laay laay la damaa xam ne doon du caaxaan. ah cëm. yaa mel nii. ah yow itam damaa xam ne doo ñëwee neen. di nga ma yàgg moom de. waxal dëgg ma ñàkk sama rek di nga ma yàgg moom. maa la wax loolu. waay wàññikul ñëwal nii nag tey sama néeg ngay ne. maa la wax loolu laay laay la salon dafa am heure ak temps. maa la ko wax. tey fii nga vérité. non fii laa vérité. ah jërëjëf ah coono rek coono àddina waaw na nga def namoon naa la de ça va ma la gisee rek sama xol set wallaay ba ñëpp jàmm tabarkalla tabarkalla waaw maa la woon woon waaw waxoon pour nga ñëw waaw pour bu 5 heures nga jiitu ñu ci julli bi waaw de waxoon naa boo ñëwee ñu indaale si guro goro gaa ngi soo dégg ma wax ko noonu waaw maanaam dama bëgg sama diggante ak yow waaw comme la ñu waxante woon waaw ah yaakaar ma yow suñu diggante dañu yegg sama diggante yow ndax tey naa la xam ne yow mën na maa yow ah yaakaar naa ko de kon de dina sotti tey tey mu sotti de wallaay man xam naa ne mën nga maa yow waaw kon sax la yàgg maa la ko wax yow rek laa bëgg maa la raw yow rek laa bëgg man de gisuma kenn yaay sama lépp fépp di sama doonay fu ne maa la ko wax jërëjëf jërëjëf kii de zone la laay laay da laa ku yàlla zone gis naa zone zone ana def ma déggul no zone nga woo wa dama jaawale no zone kooku dafa pata comme yow no nu mu gàttee noon nga gàttee no zone xamuloo zone waaw fu mu dëkkee ban côté la wax fii si Yoff yoonu aéroport bi noonu si rukku bi xam naa ki ngay wax te mu day ni man te am yaram dama ni benn nga zone nga sax xam naa ki ngay wax waaw gis nga tali bu mag ba nekk ne waaw ci yoonu aéroport am na benn rukk bu lay féete sa ndeyjoor nga jàdd ko kooku tuxu si bu bees la sax ma ngoogu no mii nu ma ko bu baax waaye koñ boobu la dëkk boobu la waaw gama naa ko gis nga naa defa nag après su ma ko gisee dinaa ñëw sa kër indi la laajte ri foo dëkke maa ngi dëkk bu boor yi ni ma ko sogloo woon ana dana waaw kon xaaral ma dem dal bakkan yi waaw waaw moom la def fii rek waaw naa woote waaw ma war a pour ma ñëw jiite baax na ça va baax na ça va baax dal bakkan yi ay baru buur a neex ba doole du ko dénk dafay ragal nijaay bi loolu may dégg rek dafa mel ni noddu gi la waaw niru na ko war na faa toll nag moom la léegi nag toogal ma génn dem ñu lal bakkan yi jéem nga ñëw jiite Jóob amul benn problème laay barke si bi day seen mi bis ba ma ko amee jabar ba mu toog si ma kër dama sant yàlla dama bëgg dama naan di jabar saay di jabar kaka am laa la wax di jabar saay jar na ko nag bi day seen jar na la ne
jar na ñu téye la di lu duuri kurpeñ ba jant so maa la ko wax. waa nijaay. waaw daa mel ni nodd gi laa dégg ne xam nga nu ñuy def maa ngi dem lalu basang beeg yooyu ñu préparé julli gi. bu ngeen pare ngeen woo ma. noonu la ñuy def ma ne waaw maa jiite ma yëlimaan. ah yaay jiite yow xam nga ne koo jiitewul du julli yaay jiite loolu moom jarul sa wax. rukku baa ngi nii no ki ma wax ko noo juumulu dama wax ko boo ñëwee ba ci kar yi rek rukku boobu ajala ñu julli yenn si dem ñu julli doo fi jiite kenn koy jiite yow da nga woon jiite waaw yéen bu ma dee tam du la du ma jiite ma defet jàngul defet jàngul daay man naka jekk ma ma sa doon sa ilima billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani saytaane rajima bi moto ko ah saytaane ko la rajima ko ndegam yow rek maa ne ko gën a mën déedéet maa ne ko gën a mën kaa ñu jiite dañ la xam nun manono boo ma xale ma xam la ma ne nun manono jiite ma am benn ma am benn ma mu jiite ila jotti amul asalaamaaleykum maaleykum ah mu ne kat kii la ma wax naka def fa li ma la wax di dëkk bi suñu seetaan ba la jox ma ne kaay service dañu dem ba jàkka fate ilimaani politique da ngay bari bo ensuite kaay kaay sa passé baaxul baaxul fi nga jaar kenn baaxul yow sax yoroo njàpp ak njàpp waa ñii bu ñu def nii no dañoo julli doo mën a def yéen loo leen di question jiite doo dem ba coow ma noonu kaay doo jiite kenn yow dangaa mutul nit dangaa bàyyi aw ma iliman dara ma waaye iliman man na waaye def leen ndànk yéen loo leen di question jiite iliman dara mat aw dafa matul def leen ndànk say cër moo motul say cër motul yow say cër mat na yow maa ngi kii nga def moo tël def leen ndànk yéen mu kala fi doon ni yéen ngeen di question jiite man jëriñ bu mag laa duma dëkke fan fan nga dëkk labe kii du la mee fii Ndakaaru la waaw maa ne yëpp kam na bu dee jiite la dong mun naa koo jiite waaw xanaa aw alxuraan fekk baax waaw kay bàyyi xanaa jiite da waaye ñi si des dama ne bu ma boor di likkaamal yow yo kay wax ne da fot la ko sibilahi min ash-shaytan allah akbar waaye i dan nani noppi leen aw ma doo ma ñu kamal manu laa ne xam bismillah dañu ne ba bëgg a jàpp kat ilimaani ko délégué asbillahi min ash-shaytan rajim allah li nga ci bor bari na waaye alal jàmm nga dundee assalamualeykum sax jeena takka e zone dama la soglo nga ne julli ya waaw la ni ando xam ne yéen ñoo moom Dakar rek zone gaay bi lu ngeen di taxawati lan la taxaw ba ka xamul faa jëm doo taxaw
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah. Bismillah.